salaamaaleykum les amis la famille maa ngi leen di nuyu man la Binta Ngom dellu sawaat naa di ñaan yàlla suñu borom bi sama vidéo bi yéen ñëpp mu fekk leen si jàmm asalaam ak seen famille. tey dama ñëw def benn vidéo boo xam ne dama ko génnee si sama benn classe boo xam ne dama ko am si sama website bintangom.com mu am ay nit ñoo xam ne dañu fay pour jël classe boobu moo tax mënuma jël sujet bi ma bëgg a wax nii mënuma jël sujet bi entier pour andi ko si Facebook bi mais dama siy jël loo xam ne dama ko bëgg a baaxee parents yi. bépp parent ba nga xamante ne bi yaa ngi Sénégal dégg olof vidéo bi bëgg naa nga dégg ko pour sauver sa doom lii may wax fii moo sauver Amérique li may wax fii képp ko nga xam ne yaa ngi États-Unis probablement man nga bañ a xam secret bi may wax nii mais boo gisee dëkk bi ni muy doxee as ni ñuy doxalee as seeni doom nga xam ne parce que am na ñu ko gëm. donc mu nekk lu am solo loo xam ne ñun ñëpp wax nañ ko xam ñun ñëpp wax nañ ko partager pour sauver nos enfants pour sauver Sénégal. parce que leadership du commencer boo nekkee boo demee ba am 40 ans bëgg nekk président mbaa directeur déedéet leadership boo nekkee xale lay commencer dañ la siy yar di la tette di la wan te tette boobu ki lay yar tant que xamul moom yow sa bopp lan nga doon lan la yàlla def si yow dafay jafe dañuy topp conformité li ñuy wax conformité li nit ñi di def ñu koy def li nit ñi di wax ñu koy wax du ñu am authenticité benn bi ma ñëwee États-Unis dama gis dëkk bi mu yéeme. may posé wu ay question à chaque fois bu ngeen di posé wu ay question bëgg xam sob ñu ngi activé ñu ngi lëggéey as li nga xam ne moom la ñu yàlla suñu borom bi jox ñu koy wax de frontal lobe boobu booy posé wu ay question dafay commencé di lëggéey di la andil ay solution moo tax di toog di xalaat di toog si sa bopp nekk si sa bopp di xalaatal sa bopp di xalaat fan nga bëgg a dem lan nga bëgg a def waaye lan moo tax lii am xaw a curieux kooku dafa am solo te yàlla suñu borom bi à chaque fois tant que yaa ngi koy poser ay question mu ngi lay tontu. ma ñëw dëkk bi jaaxal ma naan ñii naka la ñu mën a yeggee fii ak ñun fi ñu toll au niveau du Sénégal yàlla suñu borom bi jox ma réponse un jour ma toog di nettoyer sama kër di bale question yooyu jaaxal man ñun lan la ñu def quoi what's the problème lan moo tax ñu toll fi ñu toll bien que ne y a un problème de leadership mais li si ëpp c'est un problème de mentalité de mindset ni ñuy xalaate may nettoyer sama kër loolu histoire boobu bind naa ko sax ci sama livre mu mel ni benn chaîne dama zappé benn chaîne boo xam ne musuma xam ne existe na ci États-Unis ma zappé chaîne boobu yem ci benn wax ndax man du ma nitu télévision man du may seetaan télévision mais su may liggéey damay bëgg a teg loo xam ne dafa inspiring su ko defee liggéey bi dafay gaaw ma toog jël télévision bi nan laa laal remote bi rek ma laal remote bi par erreur rek mu yóbbu ma foofu bi ma yóbbu foofu le temps que may xool lan laay seetaan ma dégg benn waaye mu ni bougéwuloo ci sa àddina demuloo fen te yaa ngi bëgg a avancer mais demuloo because of lan du dara lu dul ni ngay xalaate maanaam yi loolu lii nan la mën a nekkee lu basically mu répété waat ko you are where you are because of the way you think yaa ngi fi nga nekk ndax ni ngay xalaate ma teg sama bale teg sama lépp ñëw toog jàkkaarloo waa ji di ko déglu si laa commencé di dem di fay ay séminaire di dem di jël ay classe ma bëggoon a xam nag man sama bopp man maay kan te loolu kenn du ko jàngale ci école bi ma préféré dem topp leen nag ay séminaire bu ñu wootee ay affaires yu cher yoo xam ne xaalis bu bari nga ciy fay mais mu jaral ma ko pour ma xam man maay kan ma commencé nag sama life commencé nag di changer loolu nga xam ne nag moo changé vie américain yu bari loolu nga xam ne moo tax ñu am ay inventeur ñoo xam ne dañuy inventer dañuy créer des produits yi nga xam ne moom la ñu yore nii yëpp foofu la ñu tubbee si idée bi ma leen di wax nii foofu la seeni idée jóge moo tax dafa am importance ñun ñëpp nañ ko partager ñun ñëpp nañ ko xam déglu leen ko dégluwaat leen ko lii du ay nax c'est la réalité yàlla suñu borom bi ni mu ñu bindee damay dem directement léegi si secret bi yàlla ni mu ñu bindee suñu bopp yi dañu am conscience mind am subconscious mind conscience ak subconscience suñu conscience mooy créer ay idée mooy générer ay idée
li nga bëgg a def sa dream ngay raisonner di wax waaw di wax déet luñ la wax boo ko bëggul nga rejeter soo ko bëggee nga accepter loolu si suñu conscience mind la ko yàlla suñu borom bi bindee ñun dañuy dem nii rek di wax rek xamuñu sax yàlla li mu def fii suñu borom rek mooy karim conscience bi booy soog a juddu yàlla créé ko du nekk foofu loolu moo tax xale mënul wax waaw mënul wax déet danga koy tette rek muy dem rek di ñëw dépendre si yow en tant que parent bi moo tax ma bëgg parent yëpp dégg li may wax xale bi dépendre si yow dépendre si sa knowledge sa xam-xam dépendre si sa diine dépendre si ni ngay xalaatee si àddina ak si politique xale boobu bu fekkee yow say xalaat dafa ñaaw mbaa doon nit ku baax dangay lor sa doom mbaa amoon mbaa xalaatu loowee si loo xam ne si réussite la jëm man nga lor sa doom parce que de conscience mind du juddu du ñëw tant que xale bi amul plus de 7 ans foofu lay commencer di développer ou bien ay 6 ans probable peut-être ba xale bi juddee ba muy am âge boobu 5 ans 6 ans xamul lan la bëgg ci àddinaam right mën na bañ a mën a rejeter mënul créer mënul raisonner yow yaay ji ak papa ji foofu ngeen koy guider moo tax ngeen di gis suñuy moroomu nit ñu weex ñi doo gis seeni doom di jaxasoo ak ñu bari ñoom ak seen doom rek parce que moment boobu dafa critical si dundu xale moment boobu conscience maa ñëwagul xale bi mënul wax dara dafay accepter mais mënul moom dafay ak mën na accepter mën na rejeter conscience maa mën na accepter mën na rejeter mais sa doom bi soog a juddu loolu yëpp mënu ko mais yàlla suñu borom bi dafa def conscience maa dafay accepter dafay rejeter foofu ngay créer say idée di générer say idée lii laa bëgg a def sama àddina lii mooy sama dream nit ñëw la ne nañ dem nga ne ko non du ma dem si conscience maa la amee suñu borom bi def leneen loo xamante ne lii foofu moom la ñu wax ne américains yi nee nañu foofu la yàlla suñu borom bi franku lay toog loolu mooy li jar a xam loolu mooy li jar a tëye si sama vidéo bi may def moo tax dama koy leeral ba mu leer subconscious mind bu ñu juddoo lay ànd ak ñun moom la ñuy wax réservoir subconscious mind boobu lu ñëw foofu lay dugg comme xale bi conscience am juddoogul lu ko parent bi jox si subconscience lay dugg lu ko religion jox si subconscience lay dugg lu ko politique jox si subconscience lay dugg lu ko koñ bi jox si subconscience lay dugg lu ko culture am jox si subconscience lay dugg moo tax def leen attention xale bi ba juddoo ba am ay 8 ans même ba 10 ans ñan la sa doom di fréquenter ñan la sa doom di waxal kan moo nekk sa wetu doom kan mooy wax ak sa doom lan la sa doom di gis est-ce que mu ngi gis ñuy def lu bon est-ce que mu ngi gis ñuy tux est-ce que mu ngi gis ñuy naan est-ce que mu ngi gis ñuy jëwaate est-ce que yow yaay ji mbaa papa ji yaa ngi def lu bon ci seen kanam loolu yëpp subconscience ba moo koy jël denc ko foofu lépp lu xale bi gis mbaa mu dégg ko ci subconscience bi la jëm bu xësee ba juddu conscience ba nga xam ne moo naan waaw mbaa déet juddoogul donc xale bi il ou bien elle est incapable de rejeter quoi que ce soit moom day accepter te muy accepter yëpp ci subconscience lay dem subconscience boobu boo ñëwee fii bu ñu lay jàngal affaire neuroscience dañ lay wax l'importance de subconscious mind ci suñu life ci suñu avenir ci suñuy dream secret bi nga xamante ne moo nekk ci subconscious mind bi américains yi scientists américains yi nee nañu presque 3% de la population mondiale ñoo xam secret boobu moom lay partager ak yéen tey bien que ne am naa ko sama classe am na ñuy fay nekk foofu di ko lire ou bien di ma dëkklu ma siy waxtaan mais dafa pour ñu sauver suñu dëkk il faut aussi am ay secret yoo xam ne dañ koy xam moo tax ma génne pour partager ko tey jii loolu rek laa siy partager mënuma si partager lu bari voilà donc ñu dem si subconscious mind bi donc 3% de la population ñoo xam secret bi may paree wax nii subconscious mënul rejeter mënu ko dafay accepter rek ok mais li ñu xamul mooy dafa am secret bi je pense que loolu bind naa ko fii voilà léegi lan mooy secret bi subconscience boobu nga xam ne mënul rejeter loo ko jox rek daf koy jël léegi nag yow boo màgg di dem loolu nga xam ne réservoir boobu nga xam ne foofu nga def information yépp bi nga nekkee xale réservoir boobu nag mooy commencer di process vie di ngeen jekk yenn saa yi boo amee 5 ans nga déglu benn way nga am 25 ans continuer di way boobu parce que dafa nekk ci réservoir subconscious mind bi yenn saa yi ngay fàttali ko ba nga nekkee xale lañ la defoon bu dee lu baax la bu dee lu bon la mu nga sa réservoir ba yenn saa yi nga dem fàttaliku sa diine lan la wax mu nga sa réservoir ba everything
mu ngi si réservoir bi mënul rejeter dafay accepter rek kële mën na rejeter mën na accepter mais kii mënul rejeter. lan mooy secret bi nga xam ne moo yóbbu américains yi si weer bi moo tax ñu defar avion yi moo tax ñu defar produit yi ñuy utiliser ak lépp lu ñu wër mooy subconscience boobu xamul ndax li nga koy jox dëgg la am du dëgg li nga ko jox rek la xam te li nga ko jox moom lay développer def ko énergie warale la ko yow si sa àddina nga koy gis si say bët. am na yoo xam ne boo koy wax sa yaram dafay daw ndax yàlla suñu borom bi la. the subconscious mind subconscience bi nga xam ne moom nga ñëwaale si kaw suuf moo tax ñu ne yàlla du tooñ. subconscience bi nga xam ne moom nga ñëwaale si kaw suuf mënul rejeter dara day accepter rek mais lépp lu mu mën a accepter xamul ndax dëgg la xamul ndax lu dul dëgg la li nga ko jox rek lay accepter. lan ngay jox sa subconscious mind te loolu moom lay développer ndax lépp si àddina énergie la yàlla suñu borom bi dafa bind àddina bi ak ay loi bind ko si bu ngeen ñëwee toog leen di ma ñaan dafa am ay loi incha allah bu ñu yàlla dimbali dinaa ñëw si loi yooyu parce que li may wax loi yooyu ñoo koy dëggal loolu moo tax ñu xëy suba ba ngoon di ñaan te duñu gis dara si lu ñuy ñaan parce que suñu borom bi nee na loi la mu ngi mel ni nga ne yal na ma yàlla may wér di ko ñaan yàlla chaque jour te bu guddee nga dog teg sa dogu yàpp teg sa meew teg sa soow doo exercice fi nga toog doo fi jóge di lekk lu niin di naan lu niin di lekk graisse di lekk dëwlin di lekk ay beurre te doo def exercice doo naan ndox nga toog di ñaan yàlla may la wér fekk suñu borom bi nee ne loi am na foofu mooy lekk lu oyof si sa yaram am na loo war a lekk mooy li si suuf waroo lekk li ñu la manufacturel jox la ko li si suuf bay ko nga lekk ko daw jogal nga daw exercice teel la tëdd nelawal defal lu baax waxal lu baax bul fen loo xam ne dafay yàq sa peace of mind sa xel mu dal amal xel mu dal loolu mooy wér mais yow defuloo loolu yëpp mais chaque jour yaa ngi ñaan yàlla suñu borom mu may la wér te yaa ngi def li nga xam ne moo gën a bon si wér suñu borom bi àddina bi ay loi la ko tegee tant que xamuñu loi yi nag mën nañoo nekk si ay erreur moo tax loi yooyu il faut ñu koy partager te dinaa ko partager je pense que si sama classe bi defe naa partager naa fa ay loi mooy la ñuy wax the law of the universe mën ngeen ko lire fu nekk ngeen jéem ko comprendre sa subconscious mind foofu la sa rêve di réaliser woo sa subconscious mind xamul ndax li nga ko jox dëgg la am du dëgg li nga ko jox la xam te loolu mu xam loolu lay développer defal la ko tegal la ko yow si sa kanam moo tax américain yi ne foofu la yàlla suñu borom bu farankulaayu toog fa di ñu xaar lan lañu koy jox lan ngay jox suñu borom ndax danga koy jox lu rafet lu baax a dream benn rêve boo xam ne mën na changer monde bi am da ngay toog ay man fu ma jëm ay man day aw ma lii man day lii dugg na fii génn na fii nee na loo ma jox loolu laay considérer jël ko multiplier la ko tegal la ko si sa life loolu moo tax fii si Amérique nga gis benn xale ay parents mi yàq si dara mu nekk si loolu di si xalaat ba am 25 ans nekk millionnaire ñun ñu toog ñun suñu bopp xamuñu lan la ñuy def parce que xamuñu nan la yàlla suñu borom bi bindee suñu yaram ku am sa rêve bëgg ko réaliser secret baa ngi nii jox ko loo nga xamante ne lii moom nga bëgg a def sa subconscience xamul ndax li nga koy jox dëgg la am du dëgg loolu la yàlla suñu borom bi def c'est vrai sa subconscience xamul ndax li nga koy jox dëgg la am du dëgg li nga ko jox rek la xam te loolu nga ko jox moom lay jël multiplier la ko mooy sa résultat dans ta vie loolu mooy secret bi américain yi toog ne ok let's try gëm ko looy def danga koy gëm àddina lépp loo gëmul doo dem ñu gëm ko gëm seen bopp moo tax ma ne dangay gëm sa bopp ñu gëm seen bopp jox ñi di dem weer wa jox taxaw kenn di ne dans 10 ans dinañu dem si weer wi ñu gëm ko toog jox ko seen subconscious mind di xëy di si dox ingénieur yi ñëw scientiste yi ñëw boroom xam-xam yi ñëw ku nekk def sa liggéey ndax dem nañu sa weer wa toogu ñu fa di ko ñaan avion bi ñu ko def the Wright brothers toog di dajale ay pièces actuellement au Sénégal maa ngi gis ay xale yoo xam ne ñu ngi dajale ay affaire di créer sa yaram sax dafay daw macha allah ñoo ngi def li nga xam ne moom la yàlla wax tax comprendre ñu sax process bi
lii mooy le process de la vie lii mooy le secret de la vie lii mooy li nga xam ne ku ko xam man sa àddina man na jóge fii dem fële lii mooy li nga xam ne ku ko xam de day jour bi ma xamee loolu dama doon tëb sama biir kër di yuuxu di jooy dama doon jooy di sant yàlla suñu borom bi si li mu ma wan jël ko di ko appliquer sama vie lu ma bëgg a def sama life moom laay def amul lenn lu may contraindre nekkuma fi naan man de li may def te bëgguma ko def man de lëla laa bëgg a def non dama follow sama passion lan mooy sama passion mooy li may def nii moom laay def fii si États-Unis di ko partager nii si vidéo yi ngeen may gis ma koy partager ak waa Sénégal lii mooy sama life bëgguma la neen toog wax li sama xol mu changer vie wu nit ñi c'est ça ma vie c'est ça que j'ai demandé bi ma xamee lii moom laa jox sama subconscious mind si la ma yàlla di dimbali lan ngeen bëgg seen àddina yàlla mënulaa dimbali si loo bëggul loo xam ne xamuloo ko dangay xam lan nga bëgg nga jël loolu jox ko sa subconscious mind sa doom ji nga xam ne yaa ngi ko jur ba bu juddoo ba keraa muy am 10 ans di wax waaw mbaa déet yar ka si yar boo xamante ne bi lu sell rek lay gis lu sain rek lay gis luy dëgg rek lay gis luy dëgg rek lay dégg nga koy def si kanamam soo gisee ay nit ñu bon taxaw fale di wax lu bon moytulal sa doom loolu soo gisee ñuy naan di màndi maa ñuy tu moytulal sa doom loolu because the subconscious mind réservoir la te loolu muy gis yëpp daf fay dugg loolu muy dégg yëpp daf fay dugg bu demee ba am 15 ans fàttala ko ne am na ko doon tuux si kanamam mu foog ne cigarette c'est ok mu dem jënd cigarette am di tuux parce que subconscious mind bi li nga ko jox loolu la lay andi yéen a war a sauver seeni doom yéen a war a taxaw seeni doom kenn mënu leen a taxawul seen njaboot moo tax rôle parent dafa critical dafa am importance pour le développement d'un pays bu ñu yaree suñuy doom si noonu di leen dëkk lu ñuy wax seeni dream bàyyi leen xale yi di wax seeni rêve ngeen di xàqataay di rêve yow lan nga bëgg a nekk man de ministre laa bëgg a nekk man de président laa bëgg a nekk nga gis kenn xàqataay moo yow dimbali ñu yow danga koy nekk waaye yow demal fële nga dem defi lii c'est dangereux parce que subconscience boobu loolu xale bi bëgg mu ngi koy jéem a process pour jàppale ko si yow nga ñëw nga break it nga damm loolu bu ko defee xale bi wàcce boppam amatul confiance si boppam loolu nekk si moom moo tax ngay gis ay nit di màgg duñu am confiance seen bopp mënuñu sax taxaw wax bu correct parce que dañu dammat seen confiance ba ñu nekkee xale def leen attention si seeni doom xale yi ngeen di gis ñu nekk ay mag taxaw amuñu confiance seen bopp mbaa ñuy ñàkkal bopp seen fayda bopp mbaa mënuñoo toog ba wax waxu nit mënuñoo toog ba wax bu yegg xool leen yar ba xool leen ba ñu amee de 0 à 10 ans si ban environnement la ñu nekk suñu environnement dafa am solo ban environnement la sa doom nekk yow parent bi kooku c'est ta responsabilité lépp lu sa doom nekkee suba don't blame anybody bul blâmer benn nit budul yow en tant que yow parent manoon nga ko bañ a xam nag mais lii tey boo ko xisee ba xam ko ñi nga xam ne seeni doom ay xale lañu même ñi nga xam ne ay mag lañu xale yi nga xam ne am nañu dream boobu nga xam ne moom ngeen am jox leen ko seen bopp te ngeen gëm dream bi bul nangu ma sàmm naan laan diw de defoon na ko fi réussirul bul nangu ma dem ma naan laan moo yow may ñu jàmm loolu danga ko mën a def non gëmal sa bopp gëmal sa dream nga xam ne suñu borom bi loolu la bindee noonu la ñu bindee moo tax ñu ne du tooñ waaye léegi ki nga xam ne dafa am dreamam dafa am rêve am jox ko boppam pour nekk un président de la république di si dox di def li mu war a def mbaa ki nga xam ne dafa def business am ne man business laa bëgg a def mbaa ko mel ni man ne man dama bëgg a nekk influenceur dama bëgg a nekk chroniqueur koo xam ne dafay participer di wax nit ñi di ko déglu nga jox ko sa bopp nga gëm ko nga di ko def ba réussir fa mais bokkew laa ki toog naan man day xaw ma lan laa bëgg loolu moo tax mu ne du ngeen bokk li ngeen di am seeni wërsëg dafay sutaate parce que seeni xel dafa sutaate mais loolu mën nañ ko nangu ni may xalaate man ba doon ki ma bëgg a doon am na koo xam ne mu nga naan man damay toog di ko ñaan moo tax suñuy circuit fi ñu jëm dafay différent li ñuy am dafay différent du ñu nekk benn mais bu leen blâmer yàlla suñu borom bi ñu bari dañ naan yàlla moo la ko teg nangu ko ñàkk gi nga ñàkk yàlla moo la ko teg danga koy nangu non yàlla tegu la dara yàlla lii la teg yàlla conscience subconscience ak sa yaram bi nag lan mooy résultat bi lan mooy kiiwu yaram bi nag léegi lii lay topp foo ne danga fay dem yaram bi dem fa boo toogee ne tey daal man sama yaram dafa tayal yaram bi toog
boo jógee nga deman tey première heure 6 heures du matin su ma jullee bu pare damay dem sa gym ba yaram bi jóg topp la yaram bi li muy rëy rëy yëpp lii moo ko commandé. moo tax bu ma gisee nit ñi di takk ay jabar di xool taar bàyyi lii mbaa ñuy wut ay jëkkër di xool taar ak xaalis bàyyi lii damay yéemu si yàlla parce que lii mooy defar sa àddina. dee leen diggaale ak ñu am xel mbaa bu ñu amul xel ngeen woo leen si di leen yee ba ñu am xel parce que ñun ñëpp dañu am xel ñun ñëpp la yàlla jox xel. mais lan mooy développer xel boobu ce sont les circonstances ce sont les conditions. donc yow mi nga xam ne danga am doom fexeel ba sa doom nekk si yooyu condition subconscious mind bi booy soog a juddu du ñëw. I'm sorry conscious mind bi booy soog a juddu du ñëw. subconscious mind bi booy juddu danga koy àndaale day àndax yow ñëw. donc nañu def attention si lan mooy dugg si réservoir boobu. mais leen ma teg si kii may téléphoné que ne maa ngi def benn vidéo ok may jéggalu may kii ak vidéo ok so def leen attention si seen doom ban environnement lay nekk lan lay dégg lan lay gis à tous les parents du Sénégal def leen attention si seeni doom environnement bi ñuy nekk li ñuy déglu ak li ñuy gis parce que réservoir bi ibbeeku na te ñoom mënuñoo wax waaw mënuñoo wax déet te réservoir boobu ibbeeku mooy li nga xam ne moom la life bi di gëm. loolu mooy yàlla suñu borom bi foofu la defee suñu différence lan nga gëm lan nga jox sa subconscious mind yàlla mën la ko defaral yóbbul la ko. réussite du toog muy neex comme ni ko xale yi waxee toog muy neex non réussite mooy nga am sa dream nga am sa rêve nga dugal ko ci sa bopp gëm ko di si dox di si wax ba mu sotti loolu la ñuy wax self made mooy loo def mu roow nga def ko ci sa biir bopp mu nekk lu roow loo xam ne danga ko transféré di ko defar ba mu yegg. ñi defar lii kii doon defar lii erreur am moo nekk ni mu may ko ci ay millions. ñun même bu fekkee xamuñu loolu ba ñuy nekk xale actuellement suñuy doom war nañ leen a mën a xamal loolu. rien n'est impossible dans la vie moo tax ngeen di dégg américain naan the sky is the limit mooy yaay bañ mën nga dem géej mënoo ko jeexal yàlla suñ borom bi ay xéewalam kenn mënu ko jeexal parce que nee na li ma leen jox yéenay bañ lu la neex def ko foofu si biir. bu la neexee nga ne dama bëgg nekk président bu la neexee nga ne dama bëgg a nekk pilote bu la neexee nga ne dama bëgg a nekk chef bu la neexee nga ne dama bëgg a toog sama kër nekk yaay ju yar samay doom dara gënul noobul loolu. bul gis say morom dem di liggéey te loolu du sa dream mooy nga toog si sa biir kër toogal si sa biir kër amul lu ko gën a noobul si àddina. parents yu bari ñu ngi ñaan yàlla am loolu. amul lenn loo xam ne lu ñaaw la lu ñaaw nit moo ko ñaawal yàlla suñ borom mi ñaawalul dara tout est possible dans la vie. mais nañu xam nan la loi yi di doxee ci kaw suuf pour ñu mën a utiliser loi yooyu man ko apply ci suñu life mu amal ñu njariñ. donc yàlla suñu borom bi ñun la jox ñun doomu aadama ñun la jox pouvoir lépp luy ngeen di gis ci kaw suuf nit moo ko fiy def. suñu borom bi amul lenn lu mu def ci suuf wàccal boppam defal ko nit la jël doomu aadama jox ko lépp li mu soxla pour dem yoonam. donc ñun bu ñu toogee ñun la du yàlla. animaux yi ngeen di gis amuñu xel amuñu esprit yaram lañu am day live by instinct ci instant la ñuy demee. jinne ye malaaka ye yépp yi ngeen di dégg ay esprit lañu amuñu yaram moo tax duñu feeñ. àddina bi ku amul yaram doo fi feeñ. ay esprit lañu amuñu yaram doo leen gis. animaux yi ñu ngi fi amuñu esprit da nga leen di gis. jinne ye malaaka ye yooyu yépp yi nekk ci gannaaw doo leen gis parce que amuñu yaram. yàlla suñ borom bi ne dinaa natt sama bopp créé loo xam ne dina am yaram am esprit di jóg di ma doxal ci kaw suuf di defar sama suuf muy yow doomu aadama yow mi jàkkaarloo man. suñ borom bi tànn la boppam bëggal la boppam jox la lépp li nga soxla pour ñëw ci kaw suuf nga toog ni yàccaaral naan fu ma jëm ak nan laay def. nanu xam ñun ñooy ñan nanu xam suñu bopp li ñu yàlla jox ko lenn lu mu sàkk ci kaw suuf mais ba mu ñu sàkkee daf ñu jox l'environnement nañu defar leen àddunaa ngi noonu. moo tax nit ñi di créer ñi ko comprendre di créer moo tax boo ñëwee fii ci dëkk bi création yi du jeex du xaaj ku fi ñëw jàng loolu il faut sa àddina changer
parce que dangay xam li nga bëgg mënuloo dem fenn te xamuloo li nga bëgg mënuloo topp nit ñi. loolu moo tax su ma gisee ay nit ñu leen di utiliser di leen ñàkkal fayda di leen utiliser kaay defal ma lu bon lii kaay defal ma lu ñaaw waxoon naa ko si benn samay vidéo ñoo xam ne dañuy def seen lu salte wala yow nga ñëw exécuter leen. loolu mooy ñàkk xam sa bopp ñàkk xam sa valeur. nit ku bëgg a def lu salteem wala yow nga ñëw defal ko lu salte loolu parce que yow xamuloo sa valeur yow du yow la yàlla suñ borom bi di waxal. yàlla mu ngi wax borom xel yi utiliser seeni xel pour avancer le monde bi pour avancer le doomu aadama avancer le animaux yi. esprit yi may wax naan doo leen gis ci kaw suuf parce que amuñu yaram ñun ñoo leen ëpp doole saytaane mais doo ko gis saa yu ñu ne saytaane nit la ñuy joxeñ amul lenn luy naaw ñu ne lii mooy saytaane buy après ci kaw suuf yaram lay àbb day ñëw ci nit àbb nit ku wayadi kooku ñëpp dem def la muy def. am na ñoo xam ne saytaane du leen jige parce que dañu pare xam nañu li di ñëw ci yow. àddina awareness mooy li am solo. bëgguma sama vidéo bi guddal lii yëpp ay vidéo yu ñëw la incha allahu rabbi fas yéene naa partagé ko parce que dafa andi leer ci sama àddina ma xamal leen ne àddina nag dafa am yoo xam ne boo ko xamee rek jeex na amatuloo lenn lu la mën a téye amatuloo benn nit buy taxaw bu bëgg la baare sa àddina nga taxaw di ko accepter mënatuloo ko parce que yàlla wan na la bu pare xam nga bu pare bon lu ñu xam nañ ko partagé ñin ñi xam ko. li ma bëgg ngeen jàpp ko fii ci vidéo bi maa ngi terminé mooy suñu subconscience conscience la sax duma ko wax kooku moom booy juddu booy ñëw du fa nekk. subconscience bi nga xam ne booy ñëw moom ngay àndaale docteur yi fii scientiste yi mais dañu siy wax chaque jour. man dem naa fay xaalis bu dul jeex pour jàng loolu mais à un certain moment sax la ma doon jàng dama dem ba gis ko ci biir télévision yi ñu koy waxtaanee. donc mënoon naa ko bañ a dem di si fay sama xaalis mais daf ma ko jaral parce que am na lu ñu dul ma sa partager si télévision yi ou bien si YouTube bi am na yoo xam ne tant que fayloo duñ la ko xamal mais boo xisee ba xam que sa life fa lay jóge changer li ma bëgg mooy seen vie changer ngeen xam ne vous êtes important seeni doom dañu am importance mën nañu changer suñu Sénégal mën nañu changer suñu vie bu njaboot bu ñu xamee suñu borom bi lan la ñu jox ak yenn loi la si boole. loi yëpp benn par benn dinaa ko def ay show yan nañu si yàlla yóbbu yàlla may ñu man ko def incha allah ñun ñëpp ñu fekke ko mais li ma bëgg ngeen jàpp ko mooy subconscious mind. américains yi nee nañu foofu la yàlla suñu borom bi farankulaay toog di xaar lan lañu bëgg ndax bëgg nañu lu baax mu accompagner ñu yàlla suñu borom bi di ñëw di ñu déré pour yóbbuñu si li ñu bëgg suñu borom bi dafa ne jox naa leen xel lu ma joxul lenn lu ma bind utiliser ngeen dem seen yoon ñaan ngi nangu na bu pare. donc bu ñu toogaatee tey jii mu ngi mel ni nit ñëw may la 100 000 francs dem di ñibbi nga di ko ñaan 5 000 francs mooy ñàkk xam li nga am. yàlla ni jox naa leen lépp ñun ñu toog di ñaan wér gu yaram di toog di ñaan fan wu gudd di toog di ñaan xaalis te mu ne jox naa leen lépp si loi yi ma leen di wax loolu yépp dinaa ko si développer mais subconscience bi mu ñu jox nañu xam ne mooy defar suñu àddina foofu la suñu borom bi toog farankulaayu kooku booy judd mooy ànd ak yow kooku mënul rejeter dafay accepter lépp li nga xam ne moo nekk sa culture sa tradition sa koñ la nit ñi di wax moo koy téye su ko téyee boo màggee loolu mooy nekk di feeñ parce que noonu ngay xalaate la ñu def si yow ba nga nekkee xale loolu mooy diriger sa life ay habit lay andi si yow habitude xam nga ñu bari nee nañu habitude pour nga di ko c'est un problème léegi nag mën nañ ko dindi of course parce que boo dëggoo nga ne hey man kat lii gëmatuma ko man kat lii bëgguma ko lii lañ ma jàngal lii lañ ma waxoon mais lii ndekete du dëgg lii mooy dëgg nga bëgg a dem si dëgg gi suñu borom bi nee na taxaw naa pour leeralal la na dëggu rek si yow bëgg ko gëm ko jëlal action nga jóg di si dox mu ne dinaa la jox résultat bala muy yàgg lu mu yàgg gëmal sa bopp nga continuer loolu donc nañu prêter attention si subconscience boobu xool suñuy doom ñan la ñuy déglu ñan la ñuy waxal yani koñ la ñuy dem ñan la ñuy àndal ñi nga xam ne aussi bëgg nañu seen rêve ñu réaliser ko am passion si seen life jël leen seen passion ngeen jox ko seen subconscious mind ngeen gëm ko ngeen di ko feel te saa yoo ko joxee da ngay gis da ngay am ay vibration suñu borom bi wax na ko vibration yooyu mais mu ngi si les lois de l'univers li may wax nii yépp mu ngi si alxuraan bi mu ngi si bible bi ñi nga xam ne duñu ay musulman mu ngi si tooraa bi suñu borom bi wax na lépp def na lépp ñun lañu waxul lan la ñun yenn saa yi la ñuy réeral moo tax dafa baax ñuy gëstu yal na nu yàlla dolli ak ibbee yal na nu yàlla taxaw à tous les parents du Sénégal
xam leen di te ngeen sauvegarder seeni doom ngeen xam ne dañu war a réussir si seen àddina nekkuñu fi rek bëgg a nekk ay nit ñoo xam ne ay dof lañ leen teg fu ñu leen yóbbu ñu fu leen ngelaw li yóbbu rek ñu aw fa non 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 dañu am importance suñu borom bi ñun la gën a fonk ñun la sàkk ñu am lépp pour taxaw si kaw suuf pour def li ñu war a def pour mën a defar suñu àllaaxira loo mënul def fi doo ko mën a def fële nañu conscience si loolu maa ngi leen di remercier jërë ngeen jëf yal na yàlla suñu borom bi fay leen yal na yàlla taxaw ñun ñëpp defal ñu jàmm def ko Sénégal merci beaucoup encore